asalaamaaleykum mbokki Sénégal sama Kestekki bu mujj bi 366 maa ngi ci wax rek Ivoiriens yi ñoom ñu ngi kokkali wax di ne xam nga ñoom góor gi la ñuy wooye nee nañu président góor gi Macky Sall kon nee na bakkatul ci langue gi kon nag daf ñu war a bàyyi ñu régler suñu affaire kon nag la muy continuer ne da ci dugal loxoom loolu ñoom ñaaw nañ ci njort lool ci soo gisee Macky Sall mu ngi woon Russie la sa doon football sax foofu nekk ak Poutine te xam ngeen ne Poutine mooy Gazprom bëgg na ci gazu Sénégal bi kon nag ñëpp ñu ngi commencé di ñaaw njort est-ce que Macky Sall bëggul jubóog Poutine loolu moom ñu ngi ci ñaaw njort di ko laaj question boobu surtout que gis nañ ni fii ci Afrique de l'Ouest Russie saa yu amee coup d'état Mali ñu génnee drapeau russe Burkina la même chose Niger la même chose loolu daal moom mooy laaj bu njëkk bi ci Kestekki bi jëm donc ci ressource naturelle beneen bi nag mooy affaire bu démocratie ak république ñëpp xam nañ ne fu ñu toll nii dëgg ñëpp jaaxle nañu parce que Macky Sall la mu waxoon rek noonu la nekk ba léegi réduire l'opposition à sa plus simple expression te nag moom daanaka Pastef moo aaye dissoudre na ko Sonko tëj na ko waa Pastef fii ñu ngi leen di tëj ñoom ñëpp ñu ngi ci prison yi ay centaines ñoom ñoo ci nekk te nag loolu ñun suñu taxawaay toujours la war nañ ko leeral Sénégalais yi ñu xam ko ñun dañoo mës a défendre démocratie ak république parce que moom nañu gëm moo baax ci Sénégal démb la woon taxawu Sénégal bu Khalifa Sall mii mun ko doon buñ xartal ci mairie bi ñun jàppale nañ ko woon kenn mënu koo weddi moom mënu koo weddi PDS la même chose ñoo jàppale PDS bu baax parce que dañu jàpp ne PDS courant politique la ci Sénégal dafa war a dund politiquement ci loolu la nekk moo tax tey tamit ñuy nekk di jàppale Pastef parce que bëgguñu Pastef Macky Sall réduire ko à sa plus simple expression loolu mooy Kestekki di gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tekki ñëw na tekki dikk na tekki ñëw na tekki dikk na tekki ñëw na tekki dikk na tekki ñëw na tekki dikk na